man en tant que ministre en charge du secteur ubine suñu mund pour waxtan ubine suñu mund pour waxtan parce que lo gis ay waxtan la lo gis manam ay safonté la sotenta xalat waye nak di wax ni état bi nak dafa am taxaway dafa am lo xam état danaka nangou ak lo xamni état duko nangou état dana taxaw manam lumu ko war def ci ay responsabilité mu def ko ku bëgg liggéey nga dem liggéey ku bëgg grève bu la neex nga grève waye ku ci jog ni damay yak wala damay def le état dana dal sa kaw lol mom dafa nekkon lo xamni il faut ma wax ko leral ko les forces de sécurité et de défense dañ jël suñu mesure yépp ba nga xamni képp ko xam na nga galankor circulation bi yone dana dal sa kaw té buy dal sa kaw mom yone buy dal sa kaw day dal ci kaw rek